toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. asalaamaaleykum ñu ngi nuyu sénégalais yëpp ñu ngi nuyu sénégalais yi bu baax a baax di nuyu suñu mbokk victimes yi fi taxaw suñu ginnaaw di ñaanal président Diomaye di ñaanal le premier ministre Ousmane Sonko yéen bi leen suñu borom teg ñu attan ko waaye suñu borom dimbali leen ba niñ ko bëggee ñu amee ko nu kawe seen njort ñu ànd seeg ñoom aussi di wax ne su amee ñenn ñu war a wax ñun les victimes ñoo war a wax ci loi amnistie bi ñun rek a war a wax ndax ñun lañ jàppoon ñun lañ tooñoon ñun lañ tëjoon ñu wax ne ñi nga xamante ne ñoo taxawoon bi résister jotee nguurug Firawna Sall bi nga xam ne moo fi nekkoon di rey di tëj di def lu ko neex ñun kese ñoo amoon sañ-sañu taxaw mën a défendre Sénégal dañuy wax ne képp ku taxaw naan yonent bi de bu woote waatoon xare danaa ca dem te Sénégal bi mu tollee ci ay jafe-jafe yow nga nekk ci réew mi jaralu la jóg jaayante ko ba Sénégal mën a tegu ci ay loxo yu baax defoo ko kon bu yonent bi ñëwoon it yow doo bokk ci ñi dem ci xare bi kon ñu xam ne ñun ñi nga xamante ni ñoo taxawoon di résister gars yi ay gor lañ ay garmi lañ ay jàmbaar lañ duñu ay wëyu duñu ay sàcc gars yi duñ sax taal biis gars yi pour muy leer nañu xam ne nekkuñu woon ñoo doon dajj Auchan nekkuñu woon ñoo doon def naka su dul noonu dañoo taxaw jàmmaarloog Firawna Sall ba am ndam ci kawam kon suñu waxee ne ñun ñoo war a wax ñun victime yi ci amnistie bi keneen warta wax ku dul ñun li tax ñu war a wax nag mooy que waa APR wala waa Y'en a marre wala ñoom Thierno Alassane Sall ñoom ñëpp dañoo war a noppi dañoo war a tëj seen gémmiñ li tax ñu war a tëj seen gémmiñ lenn la mooy bi Macky Sall doon def ay ñaawteefam dañ ne woon pat ñemewuñu woon ñii daw génn ñii toog seen ruq ñemewuñoo wax ñun ñu jaayante ba am ndam ci kaw Macky Sall ñoom tey la neex ñu taxaw bëgg a jàmmaarloo wala bëgg a taxaw jàmmaarloo état bi fi nekk nañu xam ne état bi fi nekk le président Ousmane Sonko wala le premier ministre bi mu taxawee daan ne ndax pare ngeen ñun képp ñoo taxawoon daan ne ko pare nañ kon tey jii ñun ñoo war a wax ñun ñoo war a jëf ñoom dañoo war a tëjuwaat seen i néeg ñu toog jàpp seen ñàmbur ndax amuñu benn droit di wax di tudd suñuy tur di wax comme si que ñoom dañoo ànd ak ñoom wala ñun ànduñoo ak ñoom ñi àndal mooy le président Diomaye mi nga xam ne ñun moom lañ bokkandool nekk ci kaso bi ak Sonko nga xamante ni ñoom ay victimes lañ ni ñun kon nañu xam ne ñun taxaw ba ñu taxawoon temm ci ku yàq réew mi ñu taxaw jëflante ko ak yow ñun taxaw boobu tey lañ gën a taxaw képp koo xam ne taxaw nga fi bëgg a yàq li président Diomaye bëgg a liggéey ci réew mi ñun danañ taxaw jëflante ko ak yow ñu dolliwaat ci leneen nag mooy ñi nga xamante ni dañoo taxaw di diaboliser nañu xam ne ñun ñi nga xamante ni ñooy victimes yi mboolem victime boo xam ne newoon nga ci kaso bi wala da ngaa blessé wala da ngaa gaañu na nga xam ne ñun seen tur la ñuy waxee te ñun dafa bëri ñoo xamante ni ay catégorie lañ maam nekkul ne ñëpp dañoo tëb bàyyi leen ndax lan amnistie non dafa am ñoo xamante ni avant amnistie dañ leen a libéré dafa am ñoo xamante ni dañoo tëb libéré leen te amnistie bi ñëwul am na ñoo xam ne plus de 86 personnes yoo xamante ni man mii di wax ci laa bokk dañ ñoo àtte ba setal ñu kon amnistie bi ñun ci loolu ñun ñoo ci waroon a wax léegi nag ñun suñ noppee xam ne état bi li muy dox yëpp njariñu Sénégal la ak suñu njariñ ñun victimes yi kon keneen waru ci wax ku dul ñun kon ñi ngi wax ne état bi daal ñu ngi taxawaat seen ginnaaw taxaw seen kanam di leen yëddu di leen xool di leen bàyyi xel bu baax a baax kon di daanelee ci ne ak lu mënti xew état bi ñu ngi ñaan le président Diomaye mu dalal mboolem victime ngir mën a waxtaan ak ñoom bi ci des ñu xam ne ñun am na ay droit yoo xamante ni képp koo xamante ni yoon dalaa tooñoon yoon am na droit ginnaaw bi mu la setalee mu jox la mboolem àq ak yelleef boo xamante ni yoon yoreel na la ko te ñoom état bi ñoo ngi ci kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan réussite totale. Référence TV, la chaîne de l'innovation.